waaye ku yaakaar ni yàlla mën na ëllëg dinga ko gëm. loola tax Mahmoudul Warraq ci nitu daara yi gën a jiggi dayo la bokk, ci ñi nga xam ni seen expérience ci wàllu jàng yàlla àgg na foo xam ni kenn xamul na mu toll. wax na ni min sharafi dunya wa min fadliha. sëriñ see ko wax, sëriñ si ñi nga xam ni dañuy tuddoo yàlla te xamuñu yàlla ñoo naan adduna bi ku ko bëgg nangam nangam di tël tëli ni ñoom bëgguñu adduna bi tu li nit adduna yi def ñu ngi ko def. waaw kooku nag du yoon, kooku du yoon, kooku nag du yoon. tabax kër takk jabar am oto lekk ceeb naan kafeeg atay yi guro xàqataay ni bëgguma àdduna ku ko wax tooñ nga sa bopp waay. dañu daan bëgg àdduna ndax yàlla xamuloo ni ñu sincère noonu la ñoo def du ñu war yàlla mukk wane ci bëgg nit ñi ñu bëgg ñu àdduna te bu ñu duggee def ñu dugal ñooñu dañu daan def lu kenn mënul ci àdduna nag wane ni yàlla lañ ci nekkal moo tax ñu mën ko waaw nañoo joxe dépense benn góor du ko man nañoo songante ca toolu xare ba benn góor du ko man nañoo solo ca jumaa ca benn góor du ko man nañoo waxoo ca mbedd ba benn góor du ko man ñëpp ngir yàlla ñoo sincère. xanaa gis nga expérience la boo xam ni am na ci ñu ci àgg foo xam ni seen xel dalatul lu dul nag ñu génne seytaane wacc